alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit ji, suñu waxtaanu tey ñoo ngi koy jëme ci jikko ji nga xam ne lislaam moom la bëgg ci ñun. te daanaka booy xool lislaam lépp defar jikko moomu rek mooy li ko taxoon a jóg. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama yónnente bi yépp mooy na jikko defaru rek. jikko moom yi nag dafa am màndarga yoo xam ne bu nekkee ci nit la muy tegtale na mooy moom mii kat amee na ay jikko yu rafet. bokk na ca di nëbbu mer, boo meree bu ko kenn xam. waaye bokk na ca loola itam képp ku la tooñ ak lu tooñ nga metti metti nga jéggal ko. loolu dafa bokk ci jikko yu rafet, ndax suñ boroom dafa bëgg koy rafetal. te bokk na ci rafetal nag di muñ ci li jaam ñiy jànkonteeg yow muy say moroomi mbindéef nga di ko muñ. moo xam ay kàddu la, moo xam ay jëf la di jëm ci yow, loola nga di ko muñ ca yàlla rekk a tax, di ko nëbbu kenn bañ a xam ne naqari na la. waaye bokk na ca itam lu tooñ nga rëy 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 nga mën a taxaw jéggale tooñ googa. loolu ci jikko yu rafet la bokk. sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ki gën a nekk tànneef ci yéen mooy ki gën a rafet jikko rek. nee na ëllëg yawmal xiyaam bokk na ca la nga xam ne boo ko tegee ci ay balaas loo ko ca mën a booleel peese ko loola wat ko. nee na mooy jikko ju rafet. loo ko peeseel rek jikko ju rafet dana wat loola. mu wax ne moom alayhi salaatu wasalaam ne ëllëg ñi ëpp ci ñiy dugg aljana mooy ñi seen jikko rafet. waaye nee na ñi ëpp ci ñiy dugg safara nag mooy ci ñi nga xam ne dañoo boyal seenu làmmiñ lu leen neex wax. xam ngeen na làmmiñ moom mën naa yóbbe nit ki musiba mu ne ëllëg yawmal xiyaam. moo tax sayduna abu bakrin radiyallahu anhu daf daan mbugal làmmiñam di ko wax ne rotloo nga ma ca rotu waaye yëgën a xóot ëllëg yawmal xiyaam. ànd ak saydina abu bakar moomu gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam jullit ñépp buñ leen tegoon ci balaas, benn balaas, teg aboo bakkarin ci beneen balaas, aboo bakkarin wat jullit ñépp ngir ngëneelam. waaye téewut mu daan muslu ci làmmiñ rek. kon nag bokk na ci liy musal nit ëllëg mooy sàmm saw làmmiñ ak sàmm sam pay. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam, du lor kenn ci làmmiñ. ndax xam ngeen ne wax dafay lu mën a lore. moo tax nit ki bala koo génne war na koo waajaat ko ba mu wóor ko ne su génnee du soge benn doomu aadama mu soog koo génne. moo tax mu ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne du lor ci làmmiñam, waaye kàttanuk dooleem itam du ca lor kenn. ndax am na ñoo xam ne force bi ñu am ci kàttan dañ koy jëfandikoo di lor nit ñi. loola lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko tane. ab jullit daal du lor nit ci làmmiñam, du lor nit ci kàttanam. nit ki itam nay xam ne lépp lu mu bëggal boppam rek moom la war a bëggal mbindeef fi ci def. waaye lépp loo xam ne su ko yëkkati woon muy ak kàddu buñ ko jëmee mu naqari ko, bu mu ko jël mukk di ko jëmee yeneen moroomi mbindeefam. laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqi maa yuhibbu li nafsi. nit ki moom la mu bëggal boppam ci kawe ak ngëneel ak lu baax lu mën a doon, bu ko bëggalee mbokki jullitam rek dana mën a dëkk ak ñoom ci jàmm ak salaam. moo tax waykat ba wax na sa làmmiñ wi doonte xam nga ci ayibi nit bu ko tudd mukk. ndax nee na del bàyyi xel ne boo xoolee sa bopp ak li la wër rek gis ci ayib yu dul jeex. te nee na noonee nga mën a taxawe joxeñ nit di wax ca moom, noona la nit ña mën a joxe ne itam di wax ca yow. kon nag la lay mën a dimbali rek mooy bul tudd xawray kenn, bul tudd ayibi kenn.
sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetug lislaam mooy nit ki lu yoonam nekkut mu génn ci. waaye nee na ki yées wàccuwaay ëllëg yawmal xiyaam ci nit ñi nga xam ne suñ demee ca suñ boroom doonte am na wàccuwaay wu kawe fi ci àdduna waaye bu àggee ca yàlla wàccuwaay wu suufe la fay am nee na mooy ki nga xam ne nit ñépp bàyyi nañ ko ngir làmmiñam wu ñaaw ak waxam ju ñaaw. moo tax bis dafa fekk benn mbokk di yedd doomam naa ko diw dangaa amub yar dangaa am ay teggin. yonente bi alayhi salaatu wasalaam romb ko na ko bàyyi ko xanaa xamoon na ab yara ki teggin ci gëm yàlla la bokk. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na dëgganul ci benn jullit muy bàyyanteeg mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan. nee na bu boobaa ka njëkk a jokk ab nuyoo rek kooka mooy texe bu ëllëgee. waaye biir ñetti fan yooyu daal nga ci rombanteeg sa mbokkum jullit di ko jaay fullaak fayda ba faatu fekk la ca no la wóor ne xetu àjjana moom du xeeñ kooku mukk wal iyaasu billah. moo tax mu ne bu leen bañante bu leen kañaanante waaye nekk leen jaami yàlla te kenn ci yéen bu mu tong mbokkum jullitam lu ëpp ñetti fan. alayhi salaatu wasalaam nee na bisu altana bu ne ak bisu alxames bu ne dañuy ubbi bunti aljana yi suñ boroom di jéggale waaye day wax malaayka yi na leen bu ngeen demee ca kaw suuf képp ku ngeen fekk mu noonu mbokkum jullitam bañ a am ak moom wax kenn ku ne faalewut moroomam ñaar ñooñee moom buñ jot sama njëggal mukk. kon nag bonus boobu wala jéggal lu mag loolu nit war naa góorgóorlu bam bañ koo raw. jullit ak mbokkam dañoo war a mel ne ab tabax ci taqaloo doon benn rek mel ne ab cër ci yaram boo laal wala bu yëg mettit cër yi ci def yëpp yëg jullit ak moroomam noonu lañ war a mel. sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy yebal Muaaz muy dem Yaman pour di fa yóbbu lislaam bokk na ca lëm ko dénk da ko ne boo demee yow Muaaz na ngay moytandiku ñaanu ku ñu tooñ. waaw na ko ñaanu ku ñu tooñ kat kiiraay amu ci diggante kañu tooñ ak boroomam buy ñaan rek yàlla di nangu ñaan ga. kon nañu xam ne tooñ baaxut ci jullit fa sulmu sullumaatun yawmal xiyaam fattaqu sulma. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na tooñ ay lëndëm lay jur ëllëg yawmal xiyaam nan koy moytandiku bu baax a baax a baax. kon nañu xam ne daal alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ak ngëm ci yéen gën lislaam ci yéen mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam mucc ci loxoom. waaye ki gën ak ngëm ci yéen itam mooy ki gën a rafet ci ko rek. waaye ki gën ak gàddaay ci yéen mooy ki nga xam ne gàddaay na mboolam li yàlla tere fas yéene wut def ko. waaye ki nga xam ne moo def ngën gi jihaad mooy ki nga xam ne gàddaay na mooy ki nga xam ne jihaad na ak bakkanam ba lu def lu naqari yàlla mukk. kooku mooy ki gën jihaad ci nit ñi. mbokk yi suñ boroom daf ñoo digal ak maandu ak rafetal digal ñu ñuy wax yu rafet wa xooloo li naasi husna wax lu rafet rek la ñu yàlla digal. waaye noonu itam la ñu digale ñuy defar ab diggante. xam ngeen ak bokk moom innamal mu'minuuna ixwatun yomb na lool ci làmmiñi nit ñi boo wax mu ne la julli tey mbokkam waaye daf koy liggéey nag ab liggéey la laaj. dafa laaj di ko dox di ko wax ba bokk googa lu man ci rafet rek na ko jëral jullit ñi. fu ñu gisa diggante bu ñagas itam lum jëral jullit ñi na am ñu jóg ngir dox ngir loola defaru. waaye suñ xoolee suñ pénc mi tey dafa mel ne mag ña lan doon def dafa wàññi ko bu baax loolu. ndax am na ci suñ mag ñi ñoo xam ne ñoom dañ leen a tudde woon islaahu saatil bayni nga xam ne fu diggante yàqoo xel ya ñoom lay daj dañuy jóg sol seenu dal la dem defari ko. waaye dafa mel ne tey nit ñi liñ sawar mooy dégg daay ku tàkk ban jël ak matt gën caa sànni loolu nag ab jullit du ko def. ab jullit moom la muy def mooy nay wut jàmm te di ko dox te di ko wax. ndax lislaam moom li baat bi firi mooy jàmm. te Sayxul Xadim radiyallahu anhu daf daan wax ni gisuma lu ko gën fii gisuma lu ko gën ëllëg mooy muy jàmm moom.
ndax képp ku ko amul da nga dem ba bëgg a jaamu yàlla sax mu tëla kon nag aw ay jërta taal musiba ak fitna jërta taal képp ku koy taal itam nañ téye sa loxo na la bu ko fi taale alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne unsur aqaaka saliman aw masluma nee na ki tooñ ak kin tooñ naf ko dimbali saxaaba yi na ko waaw yow mi yàlla yónni kin tooñ man nañ koo dimbali ndax bu jëree jëri yet ànd ak moom dem xeex ak ka ko tooñ jar na ko ñu def ko waaye li ñu jaaxal mooy ki tooñ ana kooku nun koy dimbalee alayhi salaatu wasalaam na leen da ngeen ni téye loxoom na ko bu fi tooñ wala bu tooñee ba noppi ngeen sañ a ñëw na ko yaa tooñ loolu mooy defar ëllëg kon nag nan xam ne lislaam diinay jàmm la diinay defaroo la nañuy wut jàmm te lun man ci defar bokk gi nu di ko def ndax tàqale ki gët amulul kenn njariñ te fitna rekk lay jur wattaqoo fitnatan la tusibanna alladina zallamu minkum xaas képp kuy taal fitna na nga xam ne fitna ja bu takkee itam doo ca mucc ndax doonte yow da ngaa ne sa kër génnoo it am nga ñu dem xeexale la ñooñee di xeex mën nañ caa lor sa njaboot bu boobaa fitna ja rëccu la kon nañuy wut jàmm xam ne réew mi jàmm rek a fi xaj kon mag ñu baax ñi dund nañ ba jóge fi te booba lay mooy gën a néew te téewul ko leen waroon lépp ci rafetal bokk gi def na ko kon nag ñun ñi fi nekk ni di dund te xam ne ab jaaruwaay rek la ndax mboolam mag ñooñu tax ñuy wax tey ñoom ñëpp tey ñooña ñu ngi ci seen biir bàmmeel tey te li wér mooy ñi fi nekk ñëpp danañ dem fekk leen nag kon gën a waajal loola yaakaar naa moo ëpp importance taxaw ci adduna mu ñàkk solo mii di wax ngir leneen ak lu mën a doon adduna jëru ko nit ki na tal boppam tal diggam ak boroomam lu man ci defar mu di ko def ba dee dikkal ko ndax kenn xamut kañ la koy dikkal kon nag loola mooy li ëpp solo yàlla nañu ko sun borom tabaraka wa taala defal te jàpp lañu ci te musal ñu ci saytaane ak i pexeem allahuma la tatax lana sanban illa xafar wala hamman illa farajta wala daynan ila xadayta wala maridan ila safayta wala mubtala ila hafayta wala daalan ila hadayta wala xaiban illa radadta wala masluman illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta wala hayatan lana fiha salah walaka fiha ridan illa xadaytaha wa yasartaha ya akram al akramin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri al muslimin